jàpp waroo ñàkk. kuy jàpp waroo ñàkk wax na dëgg. imaam kon ndax ñun ñu ngi jàpp. waaw xam nga nag bu fekkee da ngay jàpp xam nga booy raxas sa loxo yaa ngi xool melokaanu ndox bi mu dellu ci lawlu. booy gallaxndiku yaa ngi ñam mu dellu ci taamu. booy saraxndiku yaa ngi xool xet bu mu dellu ci raayixatuhu. kon njàpp xaqiiqatan mi ngi tàmbali ci ba ngay raxas saxar kanam foofu ngay dugal yéene boo demee ci borom asmaa yi noonu la ko wax. booy raxas saxar kanam jàngal faatiha ñetti yoon le temps nga koy raxasaale. booy raxas saxar kanam. maa la wax. ngëneel yu bari ngi ci nag mënuma ko wax ci rajo. ay léegi nga gis lu bare bare. est-ce que waaw yàlla dina leeral say mbir. waaw. nga raxas sa loxo ba si sa conc. booy masaa loxo ba si conc bi nga jàng innaa anzalnaahu fii laylatil qadr. di nga raw say maas. loxo innaa anzalnaahu fii laylatil qadr. booy raxas fële mais gauche ba si conc bi innaa a'taynaakal kawsar. di nga am wërsëg. waaw bu yaatoo yaatu. masaa sa bopp ku loolu laa waxaat ñetti yoon. di nga am xam-xam di nga am gudd fan di nga am daraja. yàlla dina la ko defal musal la ci pexey noonu. booy masaa noppi wa taa'iyahaa uznun waa'iya loo déggati mokkal ko. waaw loolu baax. booy raxas tànk ndeyjoor nga jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq tànku càmmoñ qul a'uuzu bi rabbin naas. nit du la mën a jàpp ci liggéey du sëf du dara. même boo tegoon sa tànk fu am liggéey kër googu day liggéey bi toj. allahu akbar mooy sooy raxas sa tànk ndeyjoor nga jàng falaq tànku càmmoñ bi qul a'uuzu bi rabbin naas loolu la ñuy juddee jàpp xaasul xawaas. demal ci beneen laaj bi. no comment. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné.